imposer précondition. troisième candidature am. d'accord deuxième élément bi ñu ragal. mooy avec les délais yu ñu tënk. mu dugal ci report présidentiel. merci beaucoup jërëjëf. donc ñun dans ces conditions là moom du bokk. et il a plus besoin de ce dialogue que l'opposition. alors merci beaucoup mais Khalifa Sall ak Karim dañoo war a recouvrer seen droit. d'accord kooku c'est inaliénable. merci beaucoup d'accord alors Cheikh tey yaakaar naa ci presse tey bi am na génn boo si génn su ma juumul nga wax ci affaire Ousmane Sonko. Pastef plutôt nga wax ni am na jafe-jafe ci seen biir xamoon nañu ne procès yi ci kanamam mënu ci génn. donte réeroo am na ci seen réeroo du ñàkk ci seen biir ak ñi nga xam ni moom la bëgg moom Ousmane Sonko ak ñi nga xam ni voilà quoi am na loo ko expliquer xam naa ni yow mën nga ko gën a leeralal sa bopp. mais li ma bëgg a taxaw foofu ak question boo ci àndal mooy tey bu fekkente ni pourvoi en cassation bi fekk ko ci moom Ousmane Sonko ci délai yi nga xam ni teg nañ ko ndax mën nga ci li am na lu ñu dégg am na par exemple ku mel ni professeur Ngouda Mboup peut-être ak beneen avocat dégg naa mu ne dara mënul tere. ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi. xam nga pourvoi bi naka lay gaawee comme pourvoi bi ni mu gaawee woon ci affaire Khalifa Sall. waaw pourvoi bu gaaw lay doon loolu bu ko waa Pastef gëmee mooy daal xanaa gis ñu histoire politique récente. bien sûr on le sait. yow di bu ñu la war a condamner pour nga bañ a bokk parce que pourvoi affaire Khalifa Sall mooy pourvoi bi gën a gaaw ci histoire du Sénégal pourvoi mag Ousmane Sonko bi aussi noonu lay gaawee nit ñi bu ñu naxante daal dafa am yoo xam ne nii mooy mi ngi doon nga. dafa am objectif quoi voilà dafa am objectif bu ci am. mu ne noonu nga jàkkaarloog kii bi di kii quoi. d'accord mais lu tax muy gaaw. le fait ñuy manipuler comme non xaaral lu tax muy gaaw. waaw mais parce que Ousmane Sonko c'est un adversaire du régime boo xam ne gars yi bëgguñu mu bokk. est-ce que loolu c'est normal. d'accord bi mën ngeen ci taxaw ngeen. daf leen a may xam nga nit. je vais t'expliquer une chose. politique guerre la. xeexu nguur xare la non mais c'est la vérité. yéen def leen autocritique. Ousmane Sonko moo may nguur gi lu yomb xam nga nit doo sarxe sa bopp gis nga boo nekkee ci position boo xam ne yow yaay principal adversaire nguur ni Moustapha Diakhaté wax un jour gars yi duñ ko dul dégg Ousmane Sonko problème yépp moo ko indil boppam yépp. non mais c'est pas. xam nga Khalifa Sall dañu monter dossier am n'est-ce pas. Khalifa Sall dañu monter dossier am non dem yóbbul ko inspection générale d'État pour suivre ko Karim Wade dañu monter dossier am dem yóbbu ko créer pour suivre ko Ousmane Sonko moo taxaw di wax bañ porter ko plainte moo dem Sud Beauté bañ porter ko plainte il faut faire l'autocritique quoi yéen waa Pastef yi aussi. kan moo taxaw di monter le dossier. loolu ay fait la loolu Amadou du ko ça c'est des faits. non loolu mënoo ko weddi. non li ko dal yépp ci waxam ak doxam la ko dalee. li mu wax ci Mame Mbaye Niang waxoo ko. boo jiitee réew. boo bëggee jiite réew. defal ndànk. non waxal ci Mame Mbaye Niang. jàmmarloo ak nguur. defal ndànk. waxal ci Mame Mbaye Niang. Amadou mënoo fexe ba déconcentré. mënu ma la déconcentré xam nga man seen méthode Pastef ça marche pas avec moi. li nga waxoon ci Mame Mbaye Niang man dama xam homo Pastef en conseil des ministres. man dama xam homo Pastef fensis ba bind ci ñoom. donc man seen yi man seen yi intéressé wu ma parce que man déstabilisé wu ma. li ma bëgg a wax c'est clair parce que yi muy wax nii heure boo jàppee fuy dëgg rek day def lépp pour nga bañ a wax man damay bàyyi ba nga agité wu ba pare ma continuer wax. li nga waxoon ci xam nga lan moo am Ousmane Sonko ci boppam moo sarxe waa Pastef c'est-à-dire yow nga nekk dans un combat politique boo xam ne yow yaay le principal adversaire du régime. am popularité boo xam ni kenn mënu ko dindi dem ay élections yoo xam ne yépp da nga ko gagné mais nga nekk di wax rek. am na un jour ma def benn émission man leen Ousmane Sonko li muy wax dafa bari waa Pastef fi toog ay mois di ma saaga ci loolu waxam jooju moo ko jural li wax mooy tax ñu. parce que dafa wax ba wax taxaw ni kii épale nga nen ko maa ngi am rapport bi toog ci yow ñu woo la tribunal ngay deedeeloog di dof-dofloog. mais yaa ngi rapport bi toog ci mais jóge joxe rapport bi ñu bàyyi la nga dem sa yoon. ne ko moom ne woon na vidéo moom moo toog mu ne moom Macky Sall rapport bi moom mu wax. li Macky Sall di wax Mame Mbaye Niang li ma bëgg a wax non mais foog nga dagg non mais waxu ko. li ma wax ko yow xam lan laa bëgg a wax man. yaa ngi ko koy wax ni nga koy dégg. xam lan laa bëgg a wax man li ma bëgg a wax. moom moo njëkk a wax loolu. waaw mais loolu wax nga ko. li ma bëgg a wax kii du ma déconcentré. li ma non je bëgg a vous wax c'est très déconcentre simple. pas. mais d'accord nga ni moom du Ousmane Sonko. voilà d'accord nga ni Cheikh Yérim du Ousmane Sonko. wax moo gën a grave. non ci responsabilité. xam nga ni moom du Ousmane Sonko. léegi bokkuñu ay inspiration bokkuñu ay responsabilité. xam nga mooy lan pourvoi bii day gaaw
te ragalal naa Ousmane Sonko ni bu demee gars yi dañuy rejeter pouvoir. parce que justice man am laa gëm bref. parce que justice maintenant globalement lan laa ciy retenir gis nga àdduna je vais t'expliquer une chose gis nga xam nga lan mooy problème mu les leaders politiques en Afrique nii parce que même ñi leen di gëm même bu ñu defee erreur duñ ko ñemee wax duñ ko nangoo wax c'est-à-dire que ñoom waa ji mooy toog di décider def ko parce que Ousmane Sonko li mu def yëpp ay erreur toute sa carrière politique c'est-à-dire je veux dire lépp ay erreur la. tout te mu nekk tey li ko dal yëpp ay erreur la. te mu nekk au top tey. ba pare déballage yi nga xam ni moo ko yëkkati woon déballage yooyu moo ko daaneelaat. c'est pas possible. parce que c'est comme ça moom ça son système a toujours été le déballage moo ko daaneel. mais déballage moo tax xeex nga ko ci rapport 94 milliards. of naa génn jox ko dëgg mais déballage moo tax tey ñu condamné ko. déballage bi yow wax nga ko. yow vous-même vous l'avez soutenu dans une vidéo. nga ni Mame Mbaye Niang Macky Sall da koo bennal à cause du rapport ba ni ko di nga démissionné. yaa ko wax yow sa bopp avant Ousmane Sonko. doo ma déconcentré de. non mais mais Cheikh. waaw mais yaa ko li ma wax ak li wax du benn de. ah bon déedéet. xam nga lan moo nekk ci affaire bi. il y avait un pré-rapport de l'IGF qui def pré-rapport bi après il est décédé. Il n'y a jamais eu de rapport définitif. yow li nga wax nag. Sur la base de ce pré-rapport des questions ont été posées à Mame Mbaye Niang en conseil des ministres li ma wax xam nañ ko de dañuy dof lu ñoom Ousmane Sonko ñëw ni rapport am na alors que rapport musul am. est-ce que xam nga c'est ça la réalité donc li ma wax ak li mu wax c'est fait deux. 30 secondes. xam nga te dofuñu. je pense que bu ñu nax Sénégal. voilà. Ousmane Sonko moo jël. mais di nga ci jël sa parole de grand di nga ci jël. amul problème yëkkati loxo. ne on a tous les rapports. ne gars yi miimatuñ. ku ñu ko jox la ñuy laaj. ku ñu ko jox la ñuy laaj ay consommer mais donc loolu. jarul d'accord c'est bon. léegi leen laa bëgg a wax. ce qui est important mooy gis nga toog jël formule politique ni du ma dialoguer pour man du solution li ma gis mooy comme nit ñaa ngi dialoguer ba ñu jiñoon ay milliards ci bind bëgg naa nga revenir ci Pastef li nga ci expliquer quoi. non man li ma gëm man. voilà man pour man destin Pastef nii la. il y a deux options soit ñoom ñu gagné combat bi ba Ousmane Sonko nekk candidat man li ma gëm à partir de information yi ma am ñaari hypothèse rek mën a am soit Pastef gagné combat bi ba Ousmane Sonko nekk candidat wala Pastef perte combat bi après Pastef tas. c'est aussi simple que ça. mënuñu am plan B non parce que xam nga lu tax. amuñu kenn ku mën a fédérer Pastef amul. ah bon. non man gisuma ko te parce que li may wax dama ko xam. ah bon. tey bu Ousmane Sonko nii. Birame Souleye kii nu mu tëddi. Bassirou Diomaye Faye la. te ñi informé ñëpp xam nañ ni mooy choix am. mais Birame Souleye Diop du ko nangu. non donc Pastef pour man destin. non may ma mais gëmal lu la analyser woo. gëmal lu la ne. man li ma gëm mooy laaj ko. dara fatal ay fu mu ko teg. benn élément fédérateur. la wax na la jox indice. te bu Ousmane Sonko génnee ci jeu bi. loolu suñu kanam la nekk. ban indice nga am. d'accord merci Moussa Ousmane Sonko sax moom nee na du Khalifa Sall moom nee na am des spéculations intellectuelles. Ousmane Sonko nee na du Khalifa Sall nee na du Karim Wade dara mënu ko teree bokk ci élection yi condamnation bii nga xam ni jël na ko dégg naa Khalifa Sall li mu ci wax nee na bu ñu yem rek ci naqarlu ko bu ñu yem ci marche mais nañ ko xeex. ndax dynamique boobu nga xam ni moom la Khalifa wax ci présidium leadership bu Yewwi est-ce que loolu jàpp nga ni mooy solution bi. waaye Khalifa xeexu ko ba mu xeex nekk fa. d'accord bokkatul ci ok Pape. d'abord Prodac dañuy wax ni ñu ngi bëgg occulter le scandale de Prodac. Prodac dafa am problème fa am ay milliards lañ fa luubal. loolu am na. Moussa mbaa li nga wax am nga preuve yooyu tam Moussa non dama ni non xam nga yow sama grand nga dama ne non dama lay laaj rek xam nga ci la Ousmane Sonko jël condamnation ci lu nu dama ne waaw bu dul dara Prodac waaw nga ni xam nañ ne am na problème scandale à milliards loolu dafa leer ok c'est un programme xam nga da nga ni am na ay milliards yu ñu fa luubal mooy coow li te loolu ba léegi leerul xam leerul ba léegi mais pourtant premier ministre ne woon na assemblée y a un rapport. Tout à fait Amadou Ba wax na ko loolu. bien sûr il l'a dit. il y a pas de rapport. mais mën naa la informer. il y avait un pré-rapport mais il y a pas eu de rapport. Mame Mbaye Niang waxal pré-rapport la amoon. nee na y a pré-rapport et rapport définitif. y a pas de rapport. yow yaa ngi toog moom. amul rapport a été fait par un de mes grands. voilà qui est décédé par la suite. voilà paix à son âme. donc il y avait pas de rapport. parce que ma ñëw rek. xaaral bàyyi ko ma eggale. mais le premier ministre moo ne am na rapport. à l'Assemblée. Mame Mbaye Niang dafa démissionné. man ñoo naa fi am fii yaa ñëw Pape Ngagne maa ngi yor ak Mame Mbaye. ma ne ko sama rakk nga dañ la jiiñ dama seet sa der
wax naa ko loolu fii donc y a un problème au Prodac xaw ma Mame Mbaye la xaw ma ña fa nekkoon la xaw ma xalaat mais am na problème yoo xamante ne ëllëg. waxee li nga gën a wóor li nga wax gën a leeral dinañ ko leeral. waaw loolu moom mën naa ci ànd ak yow. loolu dem parti profit dinañ ko leeral. ok dinañ ko leeral. maintenant Ousmane Sonko. li ko dal. quel que soit li yëpp analysé. lu leen wax yëpp. man jërëjëf ne làmmiñam la ak tànkam leen laay retenir man. waaw man dama gëm ne. le citoyen quel qu'il soit a droit à un procès équitable. merci. procès équitable bu amul mënu am justice. te amul fii. Khalifa Sall je reviens toujours sur son cas. biñ koy nekk doo nekk candidat. c'est le 13 janvier 2019 que le conseil constitutionnel a dit que du nekk candidat. mais au motif qu'il a été condamné définitivement. parce que le 3 janvier lañ wax le rabat d'arrêt. avocat yi am 2 mois pour def requête. état bi am 1 mois pour tontu. bien sûr le 16 juillet 2019 lañ voté le rabat d'arrêt lañ ko vidé. Khalifa était encore électeur et éligible. conseil constitutionnel bi ñu wax naan moo war a àtte. moo bañ bu ñu maa awo bii moo fa nekkoon moo fa nekkat. ñooñu. Ousmane Madior Fall moo bind ci livre mu ne. le conseil est l'ami et l'allié du président. mënul def lu neexul président moo ko bind ci livre am Ousmane Madior Fall. moo leen di fal. moo ko bind moo ko loolu la wax. donc Ousmane Sonko Khalifa Sall Karim Wade amuñ procès équitable Barthélémy Diaz Ndiaga Diouf maa ngi dégg sax gars yi di ko génnewaat di wax di doon Barthélémy nañu bàyyi Barthélémy loolu duré na 12 ans 13 ans mënul jeex entre temps Khalifa jàpp nañ ko fi tëj ko fi mu dem prison génn di gunge encore Barthélémy tribunal ba léegi jeexul. un procès normal dure 12 ans 15 ans au Sénégal Ousmane Sonko procès bi moo gën a gaaw bu Khalifa bi. 12 Khalifa duré na te au moins 2 ans. 45 jours mais bii 45 jours nga dem appel. xoolal Ousmane Sonko bu déposé moom non bu dugalee pourvoi y a 2 solutions bu leen neexee ñu ak pourvoi bi ñoom bañ ko mais bu leen neexee suba ñu def pourvoi bi te bu ñu ko defee dañ koy condamné parce que lii dëgg mooy le procès le jugement bu njëkk bi Mame Mbaye Niang moo ne maa gagné kontaan naa maa ngi remercier justice bi lavé mon honneur naa jël xaalis bi may ko daara yi waxul loolu le jour ji loolu la wax le lendemain mu ne damay def appel waaw dama ñëw rek maa ñëw mais Ousmane Yérim cohérence laay wax je parle de tu es juriste non cohérence laay wax il a le droit man dama ne su ma la daanee ba kontaan damaa gagné kontaan naa damay jël jaas may ko kon pare naa ci waaye lendemain nga ne maa daan mais ni ma daanee neexuma attends diffamation ñaata yoon moo ci am ñaata seen mbokk journaliste yi ñaata diffamation moo fa am. mais dañ ciy jël condamnation nag. waaw d'accord dañ ciy jël 6 mois non yaa ko wax ma wax la. maa ngi ñëw non mais dafa nag waxuma dama ne. ok Sonko jël na 3 mois ak 200 millions. 2 mois doyoon na pas 3. Mame Mbaye loolu doy na ko. 2 mois Mame Mbaye moo ne loolu doy na ko non Mame Mbaye moo ne loolu doy na ma 200 dama koy may daay rey. moo waxaat ni loolu doyuma. kon ça veut dire que am na lu ci nekk. ok ça veut dire que li ci nekk mooy. waaw Ousmane Sonko la ñu bëgg a nangu ay droit am. loolu mooy dëgg bi. ok léegi nag nangu nañ bu Khalifa ba léegi ñu amagul Karim amagul moo tax ñu il faut qu'on soit vigilant bu ñu nangoo bu Sonko amulee Khalifa amul Karim amul élection bii ñëw day nekk mascarade. waaw loolu moo tax opposition bi élection mënul demee noonu opposition bi. élection bi di demee. opposition ma ñëw rek opposition bi il faut qu'on arrête de nous distraire. bien sûr ñun nañu jàpp lu ñu jàpp. kese ànd ci Yewwi Askan Wi. le 12 gën a dëgër Moussa gën a xeex ak F24. on est ensemble taxaw Moussa pour 2 choses. benn bi mooy Macky Sall pare na jeexal na. ayam jeex na moo ne woon Macky Sall dama dem di julli Korité bi may julli Korité. sa xel dem ci non imam bi moo ne dem ci imam bi moo d'accord ne julli bi ñaar la. waaw benn bi juróom-ñaar la benn bi juróom la ma ne kii direct la suñu problème Macky Sall ci boppam mu ngi nii maa ngi koy xoolal léegi nii Pape may ma 2 secondes rek moo ko Pape Mao bi mu dégg. léegi c'est important parce que mu ngi nii non c'est important non da nga teye li muy wax kay da nga teye kay grave non da koy teye bàyyi ko mu wax. nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs c'est fini pour moi. pour man audio la sax. Macky moo ko wax mu ngi nii. d'accord bu leer léegi pare na ci moom dafay dem. léegi ñeneen ñëpp dañu war a bokk. ñu bokk ñu élection bu am jàmm. d'accord c'est am jàmm. Moussa dama am laaj bu ma ciy laaj teg rek mais nga baal ma rek nga tontu ma ko. inch'Allah rapidement ñu dem. ndax bu Sonko bokkul Khalifa dina bokk bu fekkente ni ay droit am tegaat na ci loxo. xam nga fi ñu toll nii. Moussa man nag laaj dafa ndànk Khalifa Sall bokkagul. non xam nga lu ma xalaat. non bokkagul. non d'accord baaxul. waaw non léegi. dafa ndànk rek Pape nañ tey rek. d'accord waaw. Yérim
xale bokkagul li. waaw léegi. mais day bokkagul. non non damay laaj. non dafa lànk rek. non seulement dañ ko amnistie Moussa ma laaj baal ma yeggale question bi déedéet baal ma yeggale question bi. je t'informe maa ngi lay informer solennellement ne la Khalifa day bokk loolu moom vraiment bu fekkee xamoo ko nga xam ko Khalifa moom day bokk. D'accord. parce que moo ñuy def élection boo xam ne du am candidat bu mag Khalifa day bokk. d'accord ok loolu moom je te le dis. léegi Cheikh. waaw Sonko nag. Sonko wóoruma mais Khalifa day bokk. alors Moussa. loolu kay noté ko Moussa. Moussa su Khalifa bokkee non Sonko su bokkul ndax Khalifa day bokk. Youssou Ndour dafa ne. waaw bëri pexe weesuwul nettali si gënt morom. d'accord dégg nga wax d'accord merci beaucoup alors Pape. waaw Pape fast track bi bañ ko déggee ba léegi ci procès yi lañ ko gis. non ah non si fast track yi fast track bi Pape non je vous en prie Pape non Pape. stade du Sénégal c'était rapide. Pape non Pape. le CICAD non c'était Pape rapide. xoolal waxuma stade dama ni. kon leneen nga bëgg. waaw d'accord dama ni fast track bi laa la wax. ba ñu ko déggee ba léegi ci procès yi lañ ko gis rawatina Ousmane Sonko. waaw rawatina Ousmane Sonko. mais Cheikh. waaw je pense que une question boobu. ok. xam nga comme ni sëñ bi wax sànq nettali sa gént morom. mais là aussi c'est compliqué d'établir un complot contre un homme d'État pour l'empêcher d'être candidat. C'est difficile de l'établir. non am na Pape am na. procès bi fay la ci. procès bi nii fast track. suñu dégloowul rek waxtaan du mun a am. ok d'accord moi je vais donner des exemples dans des démocraties que il a cité tout à l'heure Amadou Ba. Bill Clinton, l'affaire Monica Lewinsky. Je donne l'exemple de François Fillon. À 4 mois des élections, il est président. gars yi carbonisé ko. loolu yaa ko waxee yow man waxuma ko. waaw non moo tax boo jegee yëf yi bu doo def erreur quoi. Voilà donc je donne l'exemple de Trump récemment. partout boo defee erreur gars yi. et Strauss-Kahn aussi qui était pressenti. Ouais. pour doon président de la République. Tout à fait. à quelques boo defee erreur rek gars yi. mais dafa am lu ma déggul Cheikh. et ça il faut attirer l'attention de tout le monde là-dessus. dégguma Clinton mu saaga justice am saaga démocratie am. dégguma Fillon mu saaga justice am saaga démocratie am. déggoo ko. jamais. nee na pourtant c'est une non justice bàyyi ma politique terminer da nga may bàyyi ma terminer Amadou tu n'impressionnes personne. non j'impressionne. alors dama lay leeral rek. Strauss-Kahn dégguma ko. mu saaga nee na c'était instrumental yi. mais Pape kon jox ko mu diriger débat bi. non dina noppi nag. ah mais quand même. dañuy wax loolu. alors Strauss-Kahn itam. mais notel rek itam notel ñu avancé. Strauss-Kahn kenn déglu ko mu def loolu. ah bon waxuma ne. notel Amadou notel rek ñu avancé. waxuma ne dans ces systèmes là. ok ñoom mënuñu tëb ne dañ c'est une cabale au Makar mais dafa am lu ñu sut ñun ñëpp nos destins individuels. man su ma jógee dem doxi sama soxlay bopp ñu jàpp ñu ma ci téye ma ci teg ma tuuma qui remet en question ma probité du point de vue politique du ma ñëw taxaw ne gars yi dañ ma complot loolu bokkul ci fulla ak fayda parce que encore une fois ñi seetaan mais ëppuñu leen jàng ëppuñu leen xam-xam xam nañ li xew. ah bon et je dis pas que moi je suis un ange waxuma loolu mais je dis que il y a une exigence de probabilité une exigence d'exemplarité pour quelqu'un koo xam ne da nga bëgg a jiite. Sous justice c'est les mêmes lois pour tout le monde hein. L'article L29 L machin là c'est depuis la colonisation dans le système c'est pas le président Macky Sall moo créé les lois qui ont condamné ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ces lois existent depuis avant l'indépendance quasiment du Sénégal donc suñu toogee tey ne loi bi comme si ce serait une loi créée express pour condamner non procédure bi la ñu. non procédure procès bi non déedéet. non Moussa li muy wax c'est important. Moussa li mu wax lu c'est important. Moussa non may ko parenthèse boobu s'il vous plaît Moussa éclaire la waxal. non foofu si xam nga. waaw allez non baal ma rek Pape c'est pas le sujet. yaa ngi reculé de. d'accord ok d'accord c'est bon allez-y. le sujet mooy. la loi est la même pour tout le monde. ok. xam nga kon daal la loi su nekkee la même pour tout le monde mënoo fi taxaw di wax la neex si la loi maintenant et Barthélémy Diaz ak Ousmane Sonko seen bopp ñoo fi taxaw ne Macky Sall il a le droit à un troisième mandat. non Macky moom solo pas ñoom. Macky lañ wax Macky. non yow yaay wax li am solo ci yow bàyyi ma wax li am solo ci man. yow Moussa gis nga tout à l'heure ma ni ko insister pour jox la non bàyyi ko rek mu terminer si. C'est les leaders de vos partis qui ont interprété le droit man defuma ko de. interprété nga wax déglu rek ils ont dit selon leur point de vue et vous faites confiance quand même. C'est vos leaders. Ils ont dit mais Moussa il faut que déglu. non dina déglu waay. il faut que déglu. ok. Ils ont dit en toute liberté et dans la place publique
loolu c'est pas le sujet je n'ai pas le complexe du juridisme là loolu nekkuma ci loolu de jàng nañ rek tout simplement déglu baax li ma la wax xam naa li may wax ce que tes leaders ont dit ça n'a rien à voir avec le wax ko ci olof bu leer déglu li sa leader yi wax li sa leader yi wax wax ko ci olof s'il vous plaît Barthélémy Diaz moo fi taxaw ne le président Macky Sall su ne dafa bëgg doon candidat kenn du ko manifester loo ci mbedd mi ndax il a le droit et il a eu raison Ousmane Sonko a dit la même chose. Ils ont eu raison. Donc yow soo amee problème mu troisième mandat da nga koy wax ak ñoom ak conseil constitutionnel. non. mais le président Macky Sall. non Moussa di nga ko bàyyi mu eggale de. mais le président Macky Sall. ok doo ko jël di ko teg. ça rien de grave. quand il le disait c'était pas grave. ok mais li am ba des mooy loolu léegi nag dire que au Prodac il y a un scandale mais il faut sortir les preuves de ce que vous dites monsieur Taye. Il faut arrêter. te toog ci télé yi ku nekk nga wax lu la neex sans fondement soo amee des preuves de prévarication de détournement mais da nga koy jël génne ko partagé ko ñu xam ko mais pas comme ça dire que xam nañ li ñu xam li ñu xam mooy le directeur le coordinateur du Prodac Pape Malick Ndour bi mu ñëwee nee na xool na gisu fa ressources yu génnee yu matérialisé wu concrètement wax na ko fii sama kanam waaw léegi d'accord ok man dama bëgg mais bàyyi ko mu terminer di nga wax pas Moussa s'il vous plaît appeler à la sérénité quoi parce que on n'a pas besoin di wax loo xam ne méngoowul ak li nekk deux on peut s'écouter waxtaan en toute démocratie parce que ñuy déglu xam nañ ne li ñuy wax teg nañ ko ci fondement ou teguñ ko ci fondement mais li ma jàpp mooy il faut pas que ñu bëgg a jël la justice ne justice day doxee njaxanaay parce que des gens qui n'ont pas respecté le droit et n'arrivent pas à démontrer l'inverse kenn mënu fi prouver ne article ak loi yi procédure yi aussi article ak loi yi ñu interprété ba daan ñi ñu daan loola tax système démocratique nag état de droit pap amul état de droit exceptionnel pour des politiques ma yokk ci lenn suñu nangoo fii ne attention on ouvre des précédents si ñu nangoo fii ne un homme politique est au-dessus de toutes les lois. D'accord merci d'accord Cheikh objection bu non baal Moussa jàllale laa bëgg a dolli aussi ci li nga wax mënuñu aussi rompre Moussa baal ma de l'égalité de traitement mënuma si dara parce que mënoo Khalifa Sall ak Karim Wade nga poursuivre leen